Ëppëtëlëw quel ange Bernard. waa góor gi loo yendu noonu. non dara yënduwuma dara t'inquiète pas sa couleur zip bi moo rafet rek le violet ça va avec l'été de. waa man dama la bëgg a invité reer tey nga ñëw ma ñu la ay ginaar. ah bon comme tu veux alors banque laa jógee nii sax yor naa 5 millions sama poche. bu ñu eggee ma jox la 1 million yi ñu ràcc. ok ñu dem. laaju suruxu ku gis laaju suruxu laaju suruxu. Papa. Père. hey Fatoucha ana ginaar gi. mais père kuy Fatoucha yow la def si mbedd bi ak sa yaramu nen démb ba léegi ñu ngi lay wër kenn mënul fexe ba gis la. ana sama yére lu tax ma def yaramu nen Malick ba heure moo jot. waaye papa 11h moo jot xanaa gisoo jant bi yow. mais Malick man li moo ma indi fii. waaye père bàyyi ma waa yow man kay maa war a laaj lu la indi fii ak ana sa yére. hey wax nga dëgg démb combinaison laa soloon sama futu tay bu orange bi laa soloon. yow du banque nga demoon pour retirer ji xaalis. bien sûr Malick Fatoucha m'a arnaqué. mais père lu xew ak kuy Fatoucha. c'est la femme à la hanche Bernard. këram laa demoon démb foofu laa sangoo bi ma parfum wee laa nelaw yaa ma soog a yee nii. kon yow duñ la pompe à gaz nga aan ma ay parfum. mbaa xamee nga kër gi rek. oh Malick non mon fils xamatuma fa. kon xanaa yóbbuwoo fa sa bopp. bien sûr mais si ginnaawam laa toppoon di xool kees gi. luy kees. xamoo kees yow ginnaaw gi. père yow waxagoo sa soxla. loolu la dal yaa ko teg sa bopp su ma xamoon du ma sonn sax di la wër yow. dangay dem Malick foo jëm yow. danga mën a nettali na nga fexe ba soo demee kër ga bul wax sa yaay dara. Ndumbe ñëw nga alhamdulilah ay agresseur ñoo ma koj démb dogaale ma jël sama xaalis ba pare yóbbaale sama yére def ma yaramu nen barki sëñ nga ci faal ñi duma ñibbi te gisuma leen. ma femme rentre à la maison je vais faire une patrouille et récupérer mes 5 millions. yow koy mbéj yow. dimbali ma laa la wax nañ ma lépp paa bu ñàkk fayda bi nga doon. bul gëm waa koñ bi Ndumbe ay seytaane lañ sama diggante ak yow lañ bëgg a yàq. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.